أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmani rahim Masamba Touré baay ba Abdul Ahadi maa del si tey ci sun imam ji wayadi su doonu toon bi jaaw bi ak magal gi ma def la fenkat yow mi bañ màggal gi waaye iñaan day lekk xol ni sawara noonu sa mbokk day taxit dem sawara bi jaaw bi moo tax kon ma def la as ngóor sa tur wi kon ma soppi ko yow maam góor xam naa da ngeen di sonn coono budul deñ bii jant moom yërëm naa waaju koy bañ ku bañ mu tiim la danga sonn duniyaa mayam yu rëy yi daj ci mboolem kër yaa foo turne nag mayam gi mel ni ak géej munoo ko ñaaj jamal sa bopp ab xeej munoo jalax bam sori la mayam gi foo mën a jëm sa bët tegu ci may gi manoon nga bind leetar rabbul harsi nii mu ko def comme nungu woo wax merci mayam yu rëy yi daj fi Sénégal yi yow mi ko bañ faatul ñu xëy la jaale ndax moo lay noppal feebar la budul wér ku bañ mayam yi da nga dëkk yow naqar état xamal ne tuubaay marchandise am da cay gañe alal ju kenn mënul lim kon lii a tax mu ni maral sun tànk waaye du ak cofeel du ak bëgg ngir buñ état ba woon demoo ci perte yow ji imaam man lii da laa la tontu li fekk jigéen a ngi bëgg boroom këram état di bëgg tuubaa def ko ci xolam ndax intérêt moo tax mu raamal tuubaa intérêt ji da yokku fii ba boobaa sooy tere góor jigéen jum nopp yaay sonn yow ji imaam sa xol du neex bii xarnu xaraab ya ñoo daa feccal seeni laylaa ba fàtte yàlla fàtte xiila xaalaa ndax lañ gisoon da leen a jommaloon waay sayxul xadim saxaar la nag ci kaw raay ku bañ mu tër la na nga moytu yoon wa soo moytu wut ñu xëy la sóob ca ay wa ndegam màggal du diine ak lislaamu lan moo di diine lan mooy lislaamu ak cant nag soo ko génnee ci diine lan moo ci des yow jàngal xam sa diine su doonu toon bi jaaw bi ak magal gi ma wax la lool dootoo weddi màggal gi su doonu toon bi jaaw bi ak magal gi ma wax la lool dootoo weddi màggal gi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم